Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Comme d'habitude, c'est Mahfousse. Gars, rek arrêté nañ taxi dougal ci lune du ne xej lepp mais tay mom dañu arrêté taxi nako ça va na nga def bañu waxtan ba d'accord ñoko daam ben way bu de mu ne yegg ñu nako ah bal ñu re way de wa ko ñu ko doon ray na lañ ko japp deug na borom ñaari touri la manam goor jigen la ngeen xol réaction taxi man bu xamé lool la na lay réagiré yeen tam je woné ci bet sama code promo 221m numéro bonus 65000 francs CFA mais taxi man ñom xol Sénégal fi na borom ñaari touri ñu fi mësa am doolé beng beng keng keng reng reng Assalamu alaikum allo wa un problème ha ma essayé waxale ben taxi man wa OK java ko ba dana goor jigen nañ japp fe quoi mané la ñax diñ ko ma ñobalé même wax ak mom rek reportage mom wa wa d'accord assalamu alaikum quoi ça ha même dougu quoi ça wa ay sante taxi man mom dañ tal criminel machallah xolo waji tok ni nebeutu ni wa gis nga ko wa mo tok nebeutu ni wa gay goor jigel na quoi borom ñaari touri la gay ñoko ñu bëgg ray quoi mara yemsi man xam jëre ko taxi mu dem neena point la dem ding ko ma ñëw bo goor jigel ke no xëy no dimbal ko rek yobu comme taxi ma nga mo parfa ngay ñëp sax ñoo lañ xamul ha ba dem rek graw mom xolo boy la bañ xolo boy la bañ ñu fekk fi ray ko quoi boy xama boy ñoo sarik Sénégal fi gaay duñu tolérer yoy baama dem rek graw han baama dem rek graw dimbal ko rek han sa ba baama dem rek mon point la dem point fi point ñaan ngay fayeku man mëna fay 10000 quoi pour nga yobbu ko rek non baama dem rek graw ñewal kaay mëna kaay baama dem rek sama waay baama dem rek ubi port baama dem sama waay damay liggéey baama dem rek dimbal ko rek non mënuma lor sama waay damay dem dimbal ko rek da nga yob kaay baama waay baama sama dem ko boy mu nga fegge da nga ray waay yob mu lor sama waay baama dem sama waay grab dem waji sama tobay buma toj gan dimba gan yeb meuna ah yeb meuna sama way ho gan fay mo way gan ma toj way har dama na kar sama dama dama ban waji tamay ligue ba waji sama to toj buma toj dama ligue rob jamu dal boyay ni boyay ni wa gan waji sama tobay sama waji wala bok dama toj legi ha waji sama tobay ngam def gan waji yeb meuna sama way demal bo har wala ka dug sumo beng dug ci ginaaw gaaw sama waji fay mo way waji sama tobay wala leng leng nga beug waji sama to bok Gra, mo nga jappare rek gra, mo nga jappare.